seen cuune seen ñàkk mën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal. Et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents. Mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voter leen ñooy doon les premières victimes de lii. réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar. Je vous remercie.